أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبيه الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين suñu borom nee na wa ilaa Madyana ci giirug Madyana dëkk boobu yónni nañ fa axaawam seen mbokk Suayban qaala man yaa qawmi yéen sama nit ñi ubudullaha jaamu leen yàlla maa lakum deddi leen ñel min ilaahin ci buur xayruhu budul moom ñooñ la yàlla yónni woon Suaybu nga xam ne ay commerçant la ñu woon ndax mbirum commerce day diggante natt ak peese jël ci àqi jaamur mbugal gu rëy la yowmal xiyaam te dana bari lum yàqal borom fii ci àdduna wala tan xusoomu ni leen bu leen di wàññi almig yàlla nattukaay wal misaana ak peese yi balance yi waaw comme waa dëkk sàngam rek duma tudd seen tur waaw ni ñuy jaaye dàmba ak ni ñuy jaaye paan loolu lu doy waar la inni naka man araakum gis naa leen bi xeerin ngeen nekk ci yiw am ngeen lu ngeen mën a jàpp lu ngeen dul naxe nit ñi way ne naka man a xaafu maa ngi ragal aleykum ci yéen asaaba yawmin mbugalu bis boo xam ni muhiitin bu daji peeg la wayaa xam yéen sama nit ñi man soo bi maa ngi leen di wax ne aw fol mik yàlla matal leen nattukaay yi wal misaana ak balance yi bil xis ci maandu wala tab xasa bu leen geccal naa sa nit ñi asiyaahum seen yëf wala taxsaw bu leen ayibal fil ardi ci suuf mufsidin bi mu ngeen di way yàq loolu ni nga koy déggee da ngay gis koo xam ne day daaneel benn bâtiment nga ni kii de day yàq waaw ma ngay ayibal day waaye lam ci jublu moom mooy defar lu gën a rafet boo fa jaaraatee xam ni kii bokkul ci li nga xam day yàq ngir yàq rek waaye ki yàq ngir defar nag waaw baqiyatullahi desitu wërsëgu yàlla te mooy barke xayrul moo gën laakum ñeen leen in kuntum dem nekk ngeen moom leen di way gëm wama ana déet man nag aleykum ci yéen bi afisin mais aji wattu leen xaalo ñun yaa Suaybu asalaatu ka ndax sa julli gi mooy sa woote bi ba tey taamur naa daanu digal an natul ko nu bàyyi maa yaabudu lam daan jaamu abaaw naa sunu bàyyi awaan na fala wala boog nu bañ a def fi amwaalina nee na ci sunu alal maa fi amwaalina ci sunu alal lépp loo xam ni rek neex nanu fi amwaalina ma nashaahu lépp lu nu soob waaw inaka na koy la anta wallahi alxalima aji leer nga rasidu ko jub dañ koy mokke ndax mu bàyyi li mu nekk xaala mun yaa xam yéen sama nit ñi araytum maa ngi leen di solo di leen laaj in kuntum dem nekk na ala bayna ci layu leer min rabbi tukkee saa borom wara saxa ni mu wërsëgal mu minu tukkee ci ma risqan wërsëg asanan wu rafet wa maa uri namuma anu xaalifakum moo wuuteeg yéen ila ma anhaakum jëm ci li ma leen tere loolu duma ko def mukk tere leen dara ba pare bi ñu ko def duma ko def mukk en urid det may nam ilal islaaha lu dul yéwénal ci lii ma leen di wax mastatatu lépp loo xam ne mën naa ko lu ma attan wa ma tawfiqi déet sama tawfiq nag mooy déet sama kattan ca tawfiq yàlla na ko yàlla defal mooy la nga ittewoo wala ka nga bëgg a seeti wala la ngay wut waroon caa sonn nga jóg dajeeg moom loolu muy tawfiq yàlla na ko yàlla defal kon wa ma tawfiqi déet sama kattan déet sama dëppoog li ma bëgg daal ci yéen illaa billahi ndara ci yàlla alayhi ci moom tawakkaltu laa wakkilu wa ilayhi ci moom unibu laay dellu waaye aw xam yéen sama nit ñi laa yajrimannakum bu mu leen sababal bu mu leen bijjil bu mu leen yóbbe shiqaaqiya noonu ki ngeen xam ne wuute ngeen ko ak man andi sibakum mu jot leen mislu ma asaaba lu mel la nga xam jotoon na xaw ma noohin nitu noo moytu leen aw xaw ma oodin wala nitu hóot aw xaw ma saalihin wala nitu saalih wa maa xamu lootin déet nitu loot nag
minkum ci yéen bi baidin mi aji soriwu leen de wastaghfiru jéggulu leen rabbakum seen borom suma tuuboo topp ngeen tuub ilay jëm ci moom gis nga kooku astaghfirullaha rabbi wa atubu ilay inna rabbi rahimun wadud kooku ba tey ci istighfar yi ma leen waxoon la bokk. xaalo ñu ne ko yaa Shuaybu ma nafqahu déggunu kasiran lu bari mimma taqulu ci li ngay wax maanaam li ngay wax daal nekkul loo xam dugg na ci suñuy xol wi naanu la naraaka waa na ngi waat ne gis nan la fi naa ci nun dayi fan ngay aji doyadi wala laa raxtu ko buru woon sa giir gi askan wi nga bokk la rajam naaka wallahi kon nu jam la ay xeer wama anta déet yow alay naa ci nu ba sisin nga di aji tedd waaye askan wi lan la ruse xaala mun leen yaa xam yéen sama nit ñi araxtiye ndax sama giir gi ndax famille bi ma bokk ba ngeen ruse ma ko aasul moo gën a tedd aleykum ci yéen minallahi ci yàlla woto leenu ma yàlla xanaa famille bi ngeen dox wa taxastumohu ngeen jàpp yàlla moom waraaxakum seen ginnaaw li ginnaaw seen riyan mu nekk lu ñu ginnaawal ngeen sànni ko inna rabbi naka sa borom bi maa taamaloon ci li ngeen jëf moo xëytu naa ji peeg la waaye xam yéen sama ni imaloo jëf leen ala makaanatakum ci seen mbir seen barab yooyu li ngeen nekk di ko jëf leen rek inni naka woon amilun aji jëf laa man li ma yàlla sant sa fa taala moo na xal sa ngeen a xam la leen di dikkal waaw fa taala moo xal sa nga xam man kan yaati dana ko dikke asaabun mbugal yux sihi goo xam dana ko gàcceel waa man ak kaxa oo moom kaasibun aji weddi la wartaqi boo fuglu leen xaar leen inni naka maakum ànd maa yéen raqibun di aji fuglu lii ñëw wala maa jaaxa ba nga di nga xamante ki am duna sunu mbir na jey naa musal nañ Shuaybu wala sina amoon ak gaay gëmoon maa waa ànd ak moom bi rahmatin ci yërmande mi naa bi du ko ci noonu waa xasati jàpp na la sina salamo gaay tooñoon te mooy commerçant yu dëng ya ak ña daan kar nit ñi nangu seen alal as sayxatu xaacuga fa asbahu ñu xëy fii diyaarim seen kër yi jaasmin di yooyu boof dee bu yàgg ka an lam yax na mel ni nekkuñu woon wala woomaluñu woon fii haa ci kër yi nekkuñu fi woon allah waaye bon dal sori yërmande yàlla li Madiyaan na ñel na Madiyaan na dëkk boobu kama bàyyi dat na nga xamee ni yërmande sore woon na ko woon wala boog nam al ko woon Samud wala xad arsalna yónni nanu Musa bi ayatina suma ay wa sultaani aku lay mu bin wu bir mu juróom ñeenti kimaan yi ila firawna wa malay ak mboolom fattabahu ñu topp amra firawna mbirum firawna wa ma amru firawna déet mbirum firawna nag bi rashidin nekk di aji jub wa ma amru firawna déet mbirum firawna bi rashidin nekk loo xam ni aji jub la luy jariñ nit waaw ci àll correct la jëm yaa ala daaril arxam asa bayaanu linaas wa hudan wa mawisatun lil muttaqin sadaqa allahu al asim wa balaxa rasuluhu nabiyul mustafa al karim